أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والعبد لله وصلى الله على مولانا رسول الله وعلى آله وصحابته أهل الله لا حول ولا قوة إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله سلام سليم لا لغوب فيه من الحب إبراهيم صمي سنديدي يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تاتي لنا بالظفر mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziar démb dama yéene woon dama nideroon ne su ma xëyee dinaa indi ay leeral ci bayti bi waa ji di salfaañe fii maa ngi tooñ sama oustaz Cheikh Mouhamadou Lamine Soxna naan ko mbaadu da ngaa def tajdid waaye ala kulli xaal man toujours li may posé question rek mooy dama xamul ndax maanaam wootekat yi seen sëriñ si ñooy dugg ci néeg yi jël bayti baay yu leen neex ne man la bàyyi di wax fii jox ko taalibe yi ñu wesaare ko gëm ko wala taalibe yi ñooy toog ñenn ci ñoom tànn ci bayti baay yi ne sëriñ bi la bàyyi di wax fii wesaare ko taalibe yi gëm ko sëriñ bi walide ko man daal affaire bi nu muy demee jaaxal na ma waaye ñeme yàlla rawut nga toog nit ñi dala déglu nga jël bayti baay yoo xam ne mu ngi tagg yonent yàlla Muhammad nga naan Sàmba lay wax wala Demba lay wax bayti bi boo ko seetee ba bayti bi jeex doo ci gis luy tegtale ne baay diw sàngam lay wax baay daal ci gàttal kenn lay wax ci bayti bi kenn lay tagg ci xasida bi muy mawlaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di la décriral bis penci nu xaal ba di demee ak yonent yi buñ fa nekkee jaamele yi buñ fa nekkee di la wanaale moom Cheikh Ibrahim ni bëggee yonent yàlla Muhammad ak dayoob mbëggeelam ci moom loolu la bàyyi di dégg nga décriral ci biir xasida bii soo waxee ne bàyyi bayti bii dégg nga diw sàngam la ciy wax xanaa kun mën ngaa wax ne xasida bi yépp bàyyi kooku lay wax wala sax mën ngaa wax ne diw dawawinu bàyyi yépp diw moomu la ci bàyyi di wax loolu ay kàcc la ay nar la ay fen la yu tegut fenn benn boroom xam-xam newoon na kaddaab dëgg mooy fen ka dëgg mooy koo xam ne dafay toog tëgg aw fen ba pare nag gëmloo ko boppam maanaam forcé boppam ci gëm ko du yem ci loolu waaye dana fexe ba ñi ko wër gëm ko kooku mooy ki dàq fen ci fenkat yi te dana fexe nag dégg nga ba bu fen wi wëree ba delsiwaat ci moom sax dana taxawaat ne est-ce que wii mooy wu ma tëggoon est-ce que nar wi mooy nar wi ma tëggoon maanaam mu ne narkat dëgg mooy koo xam ne dana tëgg nar ci façon boo xam ne pare forcé boppam ci gëm ko forcé boppam ci ñi ko war gëm ko ba bu nar wi tourné wërum réew ba agsiwaat ci moom du sax gëm ne wii mooy wim naroon ndeg nar wi tooy gum tooy ak ni mu yéemee wootekat yi yépp nag ci loolu lañ nekk gisuma ku leen dàq nar système wahaabi yi dëgg lañ yor dégg nga bayti bi nañ ko xoolandoor ñun ñëpp su ko defee nag ma laaj leen laaj sama bopp laaj ko moom waaju ñeme yàlla ji toog di tararari ana ban baat mooy tegtale ne baay sëriñam lay wax maa ngi gis Cheikh Baye dugal benn vidéo bu doy waar mooy sëriñ boobu waaj yi di wooteel ne moom la Baye di wax fii mu toog di jàng benn aaya bi yépp da ko yàq man li ma koy digal moom waaj yi mooy mu jéem a jël sëriñam mook ñi mel ni moom ci am àll wa tuuti dugal seen sëriñ ci néeg formé ko jàngal ko ba bu ëllëgee buy wax aaya du ko yàq masuma dégg ci ñoom rarement ngay dégg ko wax aaya te yàqu ko wala ku wax bayte te yàqu ko wala ku wax xadis te yàqu ko wala ku wax benn texte te yàqu ko sëriñ bi moo ci raw nag moom ki ñu wooteel noonu moo ci raw xoolal yow sax mi nga xam ne àndoo ak moom da ngay rus booy déglu lu mel nii li ma leen di conseil mooy comme bëgg nañ ko te mënuñ koo ba parce que léegi ñu ngi maanaam lobby la boo xam ne ci teranga lañuy planifier nu ñuy def ba dund comme loolu la dëgg-dëgg li ma koy conseiller mooy moom ak ñi mel ni moom ñu jéem a oo sëriñ bi comme mënuñoo ba li ñuy def nii ñu jéem ko yedd ci tuuti mu wàññi mu wax rek li mu xam wax ci wolof rek
wax théorie yooyu te bàyyi aaya yi ndax dafay rusloo sax ay noonam waxuma la nag ay soppeem loolu dara bàyyi xel la su ko defee nag li tax seen mbir yi naqaree comprendre maanaam lobby bu doy waar la ñu ngi ci biir jullit ñi ne ci biir tijaan yi ne ñoom ay taalibe baay lañ waaye gis nga lañ nekkoon avant ñu nekk taalibe baay ba léegi ci loolu lañ nekk neexuñoo comprendre nag ndax ñu ngi ci diggante taale doomi baay ak sëti baay di sukk karaam di joxe addiya looloo tax dañoo masqué wu dégg nga bëy wu sàngoo deru bukki loolu dëgg-dëgg mooy wootekat yi doyloo wuñ doomi baay doyloo wuñ nawloo wuñ leen doyloo wuñ sëti baay nawloo wuñ leen ndax ku doyloo sëti baay nawloo leen dëgg-dëgg yenn yii doo nekk di ko def léegi nag nañ àndandoor yéen ñi am xel yu sell te seen pas-pas yi naanuñu ko takkuñu ay buum ci seen noska yi di leen diri ndekteraa nga àdduna ak ay privilège nañ déglu bu baax Baay Ñas ngeen wax ma ci xasida bi wala ci bayti bii waa ji di wax te sax moom day yàq bayti bi comme li ma leen wax ne moom ñoom duñ wax benn bayti da yàquñ ko ataarifu dafa bàyyi xë bi bàyyi daf ne ataarifuhu daaka shafiu wa innahu li walhamdi fi kaffayhi wal kullu raamiqu moom mu ne ataarifu daaka shafi xama lu mu wax moom li mu wax sax kenn mënu koo wax ba pare teg ci mu ne li bàyyi dafa bàyyi nga taxaw xaw ma lu mu wax ba ne aadama fële après bàyyi mu ne bàyyi nee na kii mooy ashafiu kii ci naasuut maanaam mu ne sëriñam la bàyyi déclaré foofu di wax ne ku moom li wala xam di ci loxoom la nekk dégg nga te ku demut ci moom nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam léegi nag man dama xamut a taarifuhu baat bii nii mooy tegtale seen sëriñ te a taarifuhu ñaata yoon la nekk ci waxi bàyyi bu fekkee ne zaaka bii la xanaa zaaka aqiqun ak zaaka yeneen yi nekk ci biir dawaawin yi xanaa seen sëriñ lay wax bu fekkee ashafiu la ñaata yoon la bàyyi tudd ashafiu ci dawaawinam yi wa innahu ndax boobu la ñaata yoon moo ñaata innahu moo nekk ci bayti bàyyi ndax li wal xamdi bi la ñaata yoon la ñëw li wal xamdi fii ka fayka ala wa adama ndax fii ka fayhi la ndax wal kullu raamiqu la man daal seet naa bayti bi bam jeex man gisuma ci benn baat bu am code boo xam ne boo ko décortiquer da ngay fekk ne bàyyi diw sàngam lay wax ci biir bayti bi wala boog rawatina nag mu naan ñu naan bàyyi seen waajooju nga xam ne kenn xamul lu muy niru moom la bàyyi di wax nañ ragal yàlla ci li ñuy wax ak li ñuy def nañ bàyyi xel ci Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu nga xam ne moom mu ngi ñuy fuuglu jamono bu nekk yenn yi bëgg àdduna jaru ko bëgg mbooloo jaru ko bëgg daraja jaru ko dégg nga bëgg succès jaru ko bëgg teranga àdduna jaru ko dégg nga nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax bàyyi dafay tagg yonent Yàlla Muhammad ne li sawmi wa hajji lam athiq fal wathaiqu bi fadli karimin yawma tubla alxaqaiqu dem ba yàgg mu ne alayka salatullahi thumma salaamuhu fa barhaamu hibbun aashiqun fiika waamiqu alayka salatullahi yàlla na jullig yàlla nekk ci yow thumma salaamuhu yàlla na sëlmal ak yàlla nekk ci yow yow yonent Yàlla Muhammad fa barhaamu mi hibbun fiika ku la bëgg la aashiqun fiika ku la sopp la waamiqun fiika ku ngelemaan ci yow la ndig mbëggeel ku la bëgg la lool mbëggeel gu xóot bàyyi nag ne ataarifu man ahwaahu yéen mboolem jaame yàlla yi ndax xam ngeen ki ma bëgg kan la xaqan ci dëgg-dëgg muhammadu kookoy muhammad nabiyun li kullil anbiya wa huwa saabiqu mooy yonent mboolem yonent yi ndax moo leen tëj wa huwa saabiqu te moom moo leen raw mooy seen imam mooy seen chef mooy seen boss ataarifuhu ndax xam ngeen kooku may wax zaaka shafiu kooku mooy ashafiu ci yeneen turam yi la bokk mooy aji ramm ja buñ dajee keroog pencam yàlla mooy aji ramm ja moom mooy ashafiu ataarifuhu ndax xam ngeen ki may wax noonu zaaka kooku noonu ashafiu mu naan ay kii ashafiu bàyyi ne kooku may wax mooy ashafiu mooy yenent yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy aji ramm ji keroog pencam yàlla wa innahu te moom moomu li wal hamdi drapeau cant fii kaffayhi mu nga ca ñaari loxom ya mu téye ko wal kullu raamiqu te ñëpp nga jonog loola kenn du ko absenté bés boobu teg sa ñaari bët yi yenent yàlla Muhammad yore drapeau cant li wal hamdi fii kaffayka aala wa aadama wax na ko ci beneen qasida bàyyi ne ataarifu taaha ndax xam ngeen taaha man yaluutu ki nga xam ne dana làqu dana wéeru bi xiqwihi ca penkam ya
abul bashari yonent yàlla adam al aali ku kaweka wa barham ak yonent yàlla ibrahim laahiqu topp ca wa nuuhun ak nuuhu topp ca wa muusa ak muusa topp ca suma isa ak isa topp ca wa kulluhum ñoom ñépp yara anna hadha bishafaati laahiqu ñoom ñépp dañ teg seen ñaari bët yi ci ne kii di yonent yàlla muhammad moom mooy ki yelloog ram mboolem mbindeef yàlla yi mboolem jaami yàlla yi ana laha loolu yonent yàlla muhammad moo ko wax kun lii la bàyyi di wax ci biir qasida bi lii la bàyyi di wax ci biir abiyaatam yi ragal leen yàlla ci bayti bàyyi ngeen di jaxase dégg nga di ko firee nu leen neex topp seen bànneexi bakkan ragalu leen yàlla ragalu leen yàlla ci li ngeen di def asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu alhamdu awalu daawaana wa axiruha walhamdulillahi min hinin ilahin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu